ci dugg si weeru ku tedd ki weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci dundug jullit yi mi ngi mel ne ndox mu neex ci ak wér wala bokk ngelaw liy dem di dellu si nit di ko jël di ko noy kenn mënu koo ñàkk du ñu nekk ba at nit ñi di ko waxtaane waaye lim boo gis day am jàppal diw bokk yi buñ duggee ci weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la yàlla jaarale wan bindeef yi ana fu ñuy jaar ëllëg ba mën a mucc ne ko yow mii kat yoway ki nga xam ne ku la xool gindiku ni làmp guddi bu nit seen ci àll bi te xamut fu mu jëmati bu seen làmp buy tàkk wala taal bu ko wóoree ni nite ko taal moo koy gindi rawati nag ak leer moo tax mu ne ko wa innaka la tahdi ila siraatil mustaqim siraatillaahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ard waxtaanee lu tuuti ci lu bari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni su ca weesu xamle tuuti ci ne ku yàlla jox azama la azama nag mooy grandeur mooy koo xam ne su àndeek aw nit duñ ne kee moo la ko làq waaye dina sittax ci kawit bañ naan mën nga nële di ko tudd waaye bu agsee da nga xam ne waaja agsi na yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam doy na ci sëkk firnde nit ñi gën a siiw ci àdduna bi moo leen gën a siiw foofu li ñu koy tudduñu ko kenn bokk yi ku ne ci ab dëkk boo xam ne lu mu néew néew ay jullite nga fa da nga dégg ay yoon buñ tudd yàlla teg ko ca bu ñu nopp ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ku déggutu noddit tey julli moom kenn tey góor bu liqaamee dana ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kon ñi ko umpale bëreetuñ xanaa ñu jël ca jikkoom ya ak melokaan mi leeral leen ko waaye tur wi moom dara na kap fu nit nekk ma nga fay jolli bokk yi ku déggutug nodd li xaamut it buy taaya dana ko tudd faw ci taaya ji ñuy taaya ñun dana ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ba mel ne aw turam daj na kapp suuf si waaye bokk na ci li ma tudd léegi muy tedd nga am nga xam ne mooy sut waaye kenn du ko sut di grandeur yàlla daf koo boole daa boole ci gëm ko gëmal yonent bi gëm naa yàlla daal yam ca faaw ngi laaj ko noo def ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko ca boolee yàlla soog a nangu ne ak gëmam wér ci jamono ji ñu toll ba muy sopp suñu borom ba mu ñëwee moom sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba muy sopp suñu borom li fekk àdduna ngi fi loolu mooy dox kuy tudd ne gëm nga yàlla faaw nga tuddalee ko ca waaye nag noonu ko yàlla tànne ci biir jaamam ñi ndax nee na moom tur bi gën a rëy ci moom gën koo neex benn bokk na ci ba ko suñu borom woowee fa mu ko woo jox ko fa la mu ko jox waaye ba muy nettali nit ñi yàlla moom ba muy nettali nit ñi li mu ko doon doyee fa mu tàmbalee nee na moo ko ci gën a neex lépp ko neex waaye loola moom du ko fàtte subhaanallazi asra bi abdi bi mu ko wooyee nee na moo ko gën a neex ci li koy neex moo tax bokk na ci teraanga ji ko suñu borom teral woo ko woowal ko boppam teralal ko boppam lu mus a teral kenn te dootu ko teral kenn waaye jox ko itam ay kawtéef yu lottuloo ñëpp bokk yi ci jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
kenn weddeegu ko ñu ne doj yi dañ daan wax ak moom jamaadaat yi nga xam ne duñ dem duñ dikk boo demee ci Muhammad al Busayri wal jamaadaatu afsaxat billadi uxrisa li ahmad anul fusaha am na fenn fu ñu wax ne wa raawadatul jibaalu summu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shaman doj yi ñëw nañ ne ko kat lii nga nekk metti na ci ay coono dara du tàkk si kër tey nga nooy tey nga toj ay lenn dem muy wurus nga dem jaay ko am loo dundee mun a jomb naa ko ku yàlla terale lim ma terale toogal rek di xaar yàlla fàtte du la fàtte moom la sëriñ bi bind ne borom Tuuba minha salaamul xajari alayhi mashyu shajari ak sarxun tasir su fekkee li ngay wax ne yàllaa la ko yónni na garab gay ñëw mu ne yàlla garab gi na ñëw garab gi ne dar ba ak si fekk lañ fañ toogoon ñu ne ko su fekkee li ngay wax noonu la demee xaral ñu weer wi ñu gis ko mu ne yàlla yaa moom weer wi yaa moom jaam ñi yaa ma yónni si ñoom ay ca weer wane tàcc xar iqtarabati saatu wan shaqa alqamar moo tax mu ne minha salaamu alxajari alayhi mashu sajari lahu inshiqaqu alqamari bi dil baqa walqidami def nañ ci aw ñamit loo xam ne lañ ci jublu woon mooy ku ko jëfandikoo tey doomu aadama du ko nettali ba mu ne jëyi loxoom jëm ca ñam wane ko dañ maa tooke moo tax mu ne sumia tasbihu taam fi kaffi afdalil anam xitaabu dabyin bi kalaam mujizatul muxtarami kéewal goo xam ne ab rëbb da ko jàpp mu romb yonent bi kéewal gi wax ak yonent bi te waa ji yëgu ko mu ne ko mi ngi nii dama yóbbu waaye na ma ba ma mën nàmpal sama doom rek sama xel daal yonent bi wax ko waa ji bëgg a diital mu ne ko loo koy wecc ko mu wax ko mu jox ko bàyyi ko mu dem yoon xitaabu zabyin bi kalaam am na it biñ tabaxagul jumaay Madina ëkk goo xam ne dafa daan taxaw ñi ne dafa daan jekki bu toogee ba yàgg mu jekki ñu yaatal jàkka ja tuxal minbar ba ëkk ga binni ba ñëpp dégg ko waaye xamuñu lu mu ne loxo ba mu daan teg ci sama kaw di ko tegg bokk yi nag kooku dafa mat di waxtaane loola ci moom lañ ko mës a dégg doonte am nañu yàlla yebaloon bu njëkk Seydina Isa alayhi salaam ak ña ko jiitu woon xar baax yi nekk ñu def ko ay mujizaat di laal nit muy wér laal seen ma xam xool waxloo nit ku mënutoon a wax waaye bi ñu ñëwee nag ci la yëf yi tëje moo tax ku ñuy wax Abdullah ibnu Salaam ba muy laata dugg ci lislaam daa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ràññiku lool ci nit ñi mu xëy yolli ku ñëw ne ko damay dugg ci lislaam mu ne ko ayca mu ne ko waaye li ma ci tax di dugg kat dama gént gis la kama gisoon ca gént ga ki ma gis a ko gën a leer xar kanam moo ko gën a am fasaaxatu lisaan ñu ne ko yow li ngay wax ci ma mel ni ku ko xamoon ay ati at mu ne leen xar kanamam bi laa xool xam ne lu mu wax dëgg la xar kanamam bi laa xam ne lu mu wax dëgg la moo tax bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi borom Tuubaa dama ciy jël rek juróom benn bayit yoo xam ne dana tegtale ne ka muy wax ci moom lii kooka ku mat di waxtaane la bu weeram duggusee doonte waxtaane ko at mépp la war waaye rawati ca mag am na ci xasidaam gum tënkee arrahmaanu rahim bokkut ak yaa rahmaanu yaa rahim muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja nee na muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy waajtaayu adduna ku ko waaja foo dem wàll maanaam ku ko wàllee ku ko waaja foo dem yaay daan nee na li gën a neex ci adduna mooy bëgg sayidna muhammad mooy bànneex dëgg-dëgg boo xam ne bii bu dee lu nit di def ci gémmiñam la du sàppi saa bu taqamte ko mu gën a saf lam doon saf muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja waaye am na fi muy waxee ne samam koom
bu ko nit jàppe lenn lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa am doy na ma sëkk. ndax kat kii def ci xolub nit bëgg ak bañ ku mu def ci sab xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na la loo xam ne kenn mënatu koo am ku dul ku mel ni yow. ganimtu xubbal Mustafa wa aktafi bi daaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. loolu mi ngi ne ci xasida goo xam ne mi ngi tudd futuuxul mukarrimi fii amdaaxil mukarrami. waaye am na beneen bayit boo xam ne moom wax nit ñi wax nañ ko lu bare bare waaye ba mu ko waxee ba niñ ko noppee gis foofa la nekk. bayit boobu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne aayab laqad jaakum la ko tënk rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu aba. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ngeen ji bindeef mooy sama xeymem téef foo ma séen ma jëm fa moom laa fa dégg di ko wëri donte fa ma jóge it yëfa ma fa ne waaye foo ma séen daal la nga wóor ne tànk yi may dox doxuma tànki dem ci xew lii xew waa waaye nag la ma tax a jóg mooy xeñtum borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. ak lu mën a doon it loo gis ma yëngu rek loolaa tax xeymem téefam xeymem sama xeymem téef mooy loola ak lu mën a doon waaye ci la sukkandiku it ba lu mu bañ naa ko lu mu bañ rek bañ naa ko. nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu aba. lu mu bañ naa loola. waaye nee na it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee am naa lu may zikr moom la ndax mooy sama wéttal ci lay bëgg ku bëgg ma bëgg ci nga may bëggale mooy leeral sama xol ak mooy sabarloo samay cër bu may dallu it ci laay dallu ci xeñtu borom. muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa a'daai wa raaxaati. loolu mi ngi nekk ci xasida goo xam ne ñu ngi ko tënki jaalibatul maziyaat wa daafiatul raziyaat fi mati xayril bariyaat. waaye am na fi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy sama mbégte waxtu bu mën a doon rawati nag bu weer wi duggee moom. nett lañ ci nett yu wér ne weeru gàmmu bu santeeroo wala weeru koor su weeru gàmmu teroo loo wax mu ne telluñu dara xanaa weer bi jàll lu tax mu bàyyi de waaye ma ngay waajaat déwén